nag Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku feebar ci réew mi boo xëyee yam ci xët mu njëkk l'Observateur ragal naa sa feebar gën a yokk ubbil yéenekaay bi taxe yi ñu dinde woon 2011 ci frais hospitalisation ci clinique yi dugalaat nañu ko ci loi des finances bu 2023 bi ci gàttal li nit daan fay bu hospitalisé ci établissement privé de santé maanaam clinique yi TVA ba da cay bokk léegi ku daan fay bés bu nekk fukki junni ci clinique l'Observateur nee nañu fukki junni ak benn ngay fay léegi clinique yu bari ci réew mi l'Obs mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytul danañ leen defal redressement fiscal te bu boobaa ñi ko nar a gën a yëg ñooy aji wopp ji wopp jabet ji ni mu mel ci réew mi doy na waar la Sénégal moo ñu ko wax ba di ñu wax ne ca centre Marc Sangaré ba ñuy faja jabet ci hôpital Abass Ndao la ñu fa dégg dallu am xel ndax am na kenn ci kilifa yu ca centre ba ku leen wax ne bés bu nekk dana am benn wala ñaari nit yuñ dagg seen baaraamu tànk ndax jabet mbëkk mi di immigration clandestine journal Tribune moom la xëy mi ngi laaj ci xëtamu njëkk nees mën a def ba dakkal ko jàpp na leen du yomb ne legetu neen naxuti bay mënee suuta tey jeunes réew mi ci réew mi te kilifa yi réew mi joxuñu leen lu ñu mën a jàpp ba mën a toog ci réew mi entrepreneur bu ñu ràññee ci réew mi di Maguette Gueye borom car rapide prestige direct news dikk na ak ñun ci lettre ouverte di bataaxal bi mu bind njiit réew mi président Macky Sall ma nga koy xamal ca lettre ba li mu jàpp ne moo waral immigration clandestine gi ak nees ko fi mën a jëlee Maguette Gueye nee na mbëkk mi ab réalité la bu dangereux ñi koy def di mbëkk gaali loo ciy wutali bitim réew ba seen bakkan mën a des ci géej gi ñàkk lu ñu def ci réew mi moo leen ci dugal donte nag gouvernement bi mi ngi ciy góorgóorlu terewul semence bi mi ngi fi ba tey la gën a takkarnaase ne bari na ci réew mi ay jeunes yore seeni diplôme ak ñu yore seen talent te jariñu leen dara jeunes yi wut seeni moto di def métier livraison ngir bañ a toog mu ne dañ leen a war a jàppale ndax am réew su bëggee dox dafay jàppale ay ndawam mag ñi jeexal dem ba dem retraite ñu leen di delloosi di leen dénk ay poste stratégique ci état bi mooy li jaaxal Walf Quotidien li mu gis mooy fii ci Sénégal dañu jël lu màggat bëgg cee defar lu bees lise ko mel ne ku naan ko loolu yeggul ci ministère des sports ndax ministre bu bees ba fa nekk di Lat Diop tàggoon na ak paa yu bari yu newoon ci ministère ba te dem retraite bu yàgg ñu ci mel ne Léopold Senghor Cheikh Sarr ak Mamadou Fall newoon ci ministère des sports yore woon fa ay poste stratégique te retraité bu yàgg Lat Diop nee na leen ñu dem nuppalu ci séddoo na ak ñoomub yóbbal ba noppi nag dem wuti ay jeunes yu taqe ay ndaw yu compétent te am ambition indi leen ci ñuy retraité ba ñu bëmax leen ñu génn lise ko nee nañu am na ci ñoo xam ne ba ñu leen di dàq ña nga woon ca Côte d'Ivoire doon def mission de prospection ngir kan bi FIT di Front pour l'inclusivité et la transparence des élections kuréel la gu ñu taxawal ci réew mi mu dajale ay politique kat yu samp seen dënd doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi Le Témoin mi ngi laaj kuréel googee muy FIT ndax dana fi def lu mel ne li fi kuréel gi ñu fi taxawaloon l'an 2000 ci jamonoy Abdoulaye Wade di FRTE Front pour la régularité et la transparence des élections la mu fi defoon ndax kuréel gi di FIT dana def lu ni toll L'Observateur nañu en tout cas kuréel gi mu gis muy FIT ñi ko sos li ñu bëgg bu sottee du jur jàmm ci Yewwi Askan Wi du jur jàmm ci F24 ñaari kuréel yépp la nar a suul point actu di laaj ndax FIT dafa ñëw taxaw ngir bëgg a fëgg ci taabal ji ba lépp jaar ci yoon am ndax dafay ñëw rek ngir gën a yokk li sub coalition yu bari yi ci réew mi point actu mi ngi ñuy xamalit ne ñi sos FIT boolewuñu ci ñoom Khalifa Sall ak ñoom Abdoulaye Wade maanaam waa taxawu Sénégal ak waa Parti démocratique Sénégal commandement territorial bu Sénégal sursoi nee nañu la cay xeeñ neexul ndax bari na ay ancien préfet ki ancien sous préfet yu ñu jële ci commandement territorial bi te ñu bari ci ñoom ay dëkkandooy Aly Ngouille Ndiaye lañu ñu ci mel ne Modou Ndiaye ancien préfet bu Ndar Babacar Ibra Mar mi ne woon sous préfet bu Ndam ba ci Ibrahima Ndiaye mi ne woon ba démb ci suba sous préfet bu Grand Dakar ci yooyee ci la source sukkandiku ba tax mu jàpp na yëf yi budul ak fayantoo it niru na ko ça sent la purge